dañu seetlu atum 2000 ba léegi li xew ci réew mi musu fee xew. asalaamaaleykum mbokki xombal asalaamaaleykum mbokki àdduna mbokki Sénégal yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak sa sant di leen baalu àq ci at mu bees mi ñu dugg muy atum jullit yi di leen ñaanal yàlla suñu borom may ñu fekkee ay ati at di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp xombal loi foo man di nekk ci àdduna ñu ngi lay ñaanal bu baax ci yomal shora bi nga xam ne moom lañ jógee muy démb yàlla na yàlla sama borom boole ñun ñëpp jéggal te lépp luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu tey nag ñu ñëwaat ci suñu beneen émission bi nga xamante ni mooy yow ak dëkk bi ñu dalal nag ndaanaan dalal suñu doomu ndey ak nga xamante ni tey jii doomi xombal la ndax su ne doomi xombal mooy mi ngi yëngatu ci xombal ak lépp loo xamante ni développement la mi ngi ci jim kéemtalaay kàttanam Pape Cheikh ñu ngi lay nuyu. waaw maaleykum salaam Serigne Neel ginnaaw ban la dégloo ñu ngi lay nuyu di la fay. di la jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal salaam yaa sa cameraman bi mu ñaawal bi nga àndal macha allah ne kàddu yi fi yëkkati yëpp kàddu jullit la kàddu la wax bu ko dégg xam ne macha allah taalibe Sëñ Tuubaa dëgg mooy wax macha allah sëriñ ñu ngi lay ziar bu baax waaw Pape ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu gi comme ni nga ko waxee rek ndax dañoo jóge ci tamxarit ba cere yi xaw laa sonal ak yooyu non man nag Baye Fall laa Fall laa sant te ko xam ne Baye Fall bu sant Fall moom lekkam du bëri liggéey moo ko ëpp doole ka ni lekk ay nelaw it macha allah tamit du bëri saa su day nekk si activité rek macha allah sëriñ jërëjëf Pape comme xam naa dañuy jublu ci liggéey bi ndax yow ak dëkk bi mooy tànn ay doomi xombal tànn ñi nga xamante ni tey jii li wër xombal la di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy xombal ak li wër xombal yow ak dëkk bi comme ni mu ko faral di defee rek saa su dalalee gan dina ko laaj Pape bu ñu la doon laaj Pape Cheikh Fall mooy kan looy tontu internet yi looy tontu ñi nga xamante ni ñoo lay déglu muy waa xombal ak li wër àdduna. waaw sëriñ macha allah di la gérer bu baax. mais bala muy dugg si question damay nuyu sama famille bi ma bàyyee ko mi famille naar gi Ndiayane Guy ak kullukum képp kuy naar rek maa ngi lay nuyu bu baax di la baalu àq di la balat àq waat du balat bu baax waa Ndiayane Guy particulièrement parce que aw ma seen fay parce que saa su nekk rek ñu ngi may déglu si yu bëri macha allah te amel naa lay àq li nga laaj dafa am solo Pape Cheikh benn jëmm la joo xamante ne dafa xeebu lool sax nekkul si seen ndongo daara juddoo Saint-Louis màggee Jandeer macha allah xàmmee ko fii di xombal loolu daal jot naa ko xamakum tuuti ma bàyyi la nga la jaar ba si kanam. waaw dégg nañ tamit comme ni nga ko faral di waxee nga tudd Jindeer tudd Saint-Louis tudd xombal lan moo lay indi xombal Pape Cheikh. waaw macha allah sëriñ loolu am solo la parce que ni ko gisee am na parcours. dama juddoo Saint-Louis ma am 5 ans yóbbu ma Jandeer ma nekk Jandeer ak sama papa ba macha allah fa laa dalee sama li ñuy def. muy njàngam alxuraan ak njàngam école fa laa ko dalee xamoon tamit maam góor gi Njaay bu Faas mi ñuy wax bokk su waxee sax Abdourahmane Njaay fa la dama juum parce que sama xaritu papa la woon bañ fa nekk aussi tamit li ñu fa yóbbuwoon moo sama papa moo nekkoon comme ni ñu waxee rek bitikier ñoom dañuy xool fu seen koom-koom nekk ñu daal dem foofu noonu daal la demee ñu moo tax ñu jógee Jandeer jaar na sax Kayaar jógee Kayaar soog a ñëw xombal loolu moo ñu indi xombal tey jii. waaw nga ñëw xombal di fi yëngatu yàlla dogal tamit ñu jamono di dox ñu gis Pape Cheikh muy yëngatu ci wàllu njaay wala wàllu maanaam liggéey bi nga xamante ni tey jii gis nañ la ngay dem carrière lan moo la dugal am da ngaa amul woon métier bi am doxut njaay mi ngeen doon nekkoon seen bëgg-bëgg ngeen koy doxal dafa doxut ba nga ñëwaat nekk ci njaayam xeer comme ni ko war a waxee rek ndax gis nañ la carrière ngay liggéey lan moo indi loolu. macha allah sëriñ loolu am solo la. ndax yàlla dafa dogal ba ñu war a jàng nañu mais aussi ba ñu war a arrêté dama wuti liggéey dañ koo def ndax ñu ngi arrêté suñu étude 99 yàgg na yàggul. ci ban classe. ñun moom soriwuñu comme ni ma ko tàmmoon wax rek ñu ngi dem ba sama un daal di bàyyi. demoo CM2. non àgguñu fa ndax boobu tamit li tax àgguñu fa woon. dañuy wax rek boobu dëkk bi metti woon na. wax dëgg fa neex yàlla nga di bokkoon si fin mboq dañoo xaw a néew doole duñ ko lu sa wax. ñu nekk fa nag di jaayante xam ne lii buñ ko continuer dafay metti ñu teel a arrêté lépp ba 2002 lañ soog a dem carrière ba ñuy dem carrière sax boobu ñu ngi am 17 ans mais boobu suñuy jom te boobu carrière metti woon na ak ba ñu toog ak ba ñu dugg si yenn détails yu xale yi moo tax teel a wuti métier bañ demee carrière te macha allah boobu tam néewoon na xale bu góor bu toll ne comme âge bi am dem di liggéey carrière
parce que boobu gëmuñoon carrière boo xam ne carrière ay doo fa nekk ak affaire dugg fii loolu ko daan waxe temps yi booy nitu carrière day wow ak day dëgg rek affaire yooyu noonu xam nga man gëmoon loolu man liggéey laa gëmoon ma dem fa di daan sama doole jàng fa sama métier macha allah ba am si ay diplôme nag macha allah. ban métier nga jàngee foofu. def naa conducteur chargeur def conducteur pelle def conducteur dampeur. waaw muy ay liggéey yu am solo. muy yoo xam te ni nit boo ko amee nii sax war a toog sax fii. mais tamit dañuy nangu rek suñu borom bi lépp lu mu dogal rek noonu la. ba fa jógee tamit si jaar si entreprise yu bëri macha allah ñun tamit suñu gàtt loxo am na ñu bëri te ñun ñoo leen dugal carrière. ñii ñu xeeb ñu ñoo leen dugal carrière macha allah bañ demee tam ba xam ne yëf yi doxatul ñun si pourquoi pas duñ def léegi suñu yëfi bopp. loolu moo ñu indi si affaire lu jaay xeer bi. mais avant la jaar na si yu bari nag macha allah sëriñ. mais bu ñu déggee nii dem nga carrière am nga fa liggéey bu am solo boobu te muy li nga lim léegi muy liggéey boobu cooma moo koy liggéey kon xam naa ni denc ay millions ndax boo fa yàgg nga fa j'espère bien que def nga fa ay at. kon xam naa ni denc ay millions te millions yi sax du ma wëgg génne di jaay ay xeeram jett bab ndeysaan xam nga moom la ñëpp di wax ndax des fois nit ki dañ lay xool rek yaakaar ne yor nga lu jeex mais dañ sant yàlla parce que jullit waroo wane li nga xam ne dañ lay gis di la xeeb mais ñi ngi sant yàlla bu baax a baax denc ay millions nag mais ku ñu xool suñu yaram bi da nga yàgg ay millions moo nekk suñu yaram loolu nag bëgg sa bopp la bëgg sa bopp nit doo bàyyeekoo li may tàmmoo di wax rek bu la kenn di gis di la yërëm ndax nit ñi dañoo gaaw si gis nit di ko yërëm te boo nekkee si acte boobu rek mooy que yow dootoo dem moo saa su nekkee del bañ macha allah sant nañ yàlla ndax jaar nañ carrière jigéen diwuñu nag wax dëgg fa neex yàlla ndax fa leen takkee soxna si lañ amee li ñu dëkk si lañ amee tamit li ñuy dawal kon loolu yëpp bu ñu ko suñu borom dikkali joxee rek ñu ngi sant yàlla voilà. waaw kon carrière mi ngi noonu kon yow ak dëkk bi muy yéen waa Xombol Pape Cheikh a ngi jaar na carrière yàlla dogal na wax na ni fa la takke soxna ngir comme mu fa génne ak xéwal gi nga xam moom la amee yàlla dogal na tamit moment bii ñu waxee ni taxawal na fi nan makkaan kon moom du yaafus du koo xamante ni day topp ci ginnaaw Pape Cheikh ñu gis la nga nekk di ñiy bale ci dëkk bi muy Fera lan moo la dugal nga jóge ci avion wàcc daanu ci saret en tant que koo xamante ni fu la gis yaa ngi sañse fu la gis tamit yaa ngi wane ni nga mel dëgg tey ñu gis la ngay nekk ci mbale dëkk bi lan moo la indi ci loolu. macha allah sëriñ tey jii dafa mel ni question yi ma pose yëpp bi moom si gën a neex parce que dama jàpp ne loolu am jàngale la si Pape Cheikh parce que ñu ko nekk jëmmum rek mën na am lu muy représente am na lu muy jàngale xam nga doon nekk gan si grande surface di si liggéey dafay ko plenty of money tey nga ñëw si benn milieu bu xat ñu la siy jox loo xamante ni mën nga génn sax mayoo ko mais lu sant suñu borom la. mais milieu bu xat Pape boo ko waxee day mel ni yow ban la koy jox bëgg woon ko. dañ koo jël sax avec fierté ban koy jël ni ñu koy wax dañ koo jël sax ak contentement. kon bu ne milieu bu xat ne milieu bu ma neex. voilà milieu bu ma neex mën naa wax loolu tam aussi ba léegi. mais boo déggee ni milieu bu xat. ndax comme ni ma ko tàmm di wax rek nga daan gis yenn affaires yi nga di ma ami salaire affaire comme ni ko mën tuddee tey jii nga ñëw comme ni ma ko waxee sànq rek si benn salaire boo xam te dañuy naan sax su fekkoon da nga nekk syndicaliste sax di revendiquer dañuy naan salaire bu misérable moo nga koy tuddee mais duñ ko tuddee parce que suñu triangle la mais loolu dañuy bëgg nit ci ñaqam bu mu si xeeb dara lu barkeel rek mën laa jëriñ. moo tax bu ñu defee loolu dañuy bëgg lancer wal appel ki nit ñi bu ñu xeeb benn liggéey. ndax depuis ñu nekk si ba léegi aussi ñu ngi siy gañ suñu pain ñaañuñu kenn saraxawuñu kenn te ku ñu gis gën ñu gisaat gën ñu joxaat suñu valeur te li si gën a am solo mooy liggéey bi ci biir dëkk bi lañ koy liggéeyee. mooy liggéey sa biir dëkk. te ku ne xam ne jaamu yàlla tamit da see nekk muy set ak setal mas naa ko si benn émission ma ne ko wax ma sax li ñuy fay mais ñaan gi ñu nit ñi ñaanal rek dafa ma ëppal doole lépp ndax des fois benn sëriñ romb la rek ku su mel ne sëriñ ne ah yan lañ yàlla fay baat boobu nag bu la ko yàlla nangu la day law wala ba say set kon loolu dafa ëpp doole xaalis bi neex na trop dëgg la mais tam des fois ñu defaat retour ñëwaat nekkaat suñu biir dëkk di fi liggéey du ñàkk pexe nag yàlla moo tiim li may wax yàlla ma gën a jege sama xol parce que tamit ay nitu chantier la ñu amoon ay propositions yu bëri si ay liggéey su mel ne CREC ñu imposé yenn salaire yi mais dama jàpp que ne su ma comparé la may dem foofu di jël néeg di si fay location ak yu bëri ak say dépense man bàyyi ma toog sama dëkk bi di wàcc di ñibbi sama dëkk lu ma am dem dund sama njaboot loolu moom fi bàyyi sëriñ. jërëjëf Pape kon xam naa ne nag di nga gërëm ki naan mooy monsieur le maire muy premier magistrat de la ville de Xombol ndax yaakaar naa ne moom moo leen jël pour ngeen di bale dëkk bi am da nga am ci ay leeral maanaam comme Fera ñi nga xamante ni ay doomi Xombol lan quartier bu ne ñu jël fa ay nit ñu ñëw ñu leen moom mu accompagner leen looy wax monsieur le maire mi nga xamante ni moo leen jël ndax ñu ngi koy sant di ko gërëm. waaw loolu tamit
ndax wax dëgg fa neex yàlla dañuy naan nit ki moom boo sant la di nga xarab dañ dañuy sant saa su ne parce que ay jullit lañu. ndax monsieur le maire dafa indi liggéey bi teg ko suñu loxo. mais daf siy jiite sëñ Mbacké Hann. parce que man su ma waxee te yàlla tax moom moo ma contacté moom sëñ Mbacké Hann ni ma Pape dafa am benn liggéey bu ñu indi fii Feera 30 personnes la war a doon est-ce que bëgg nga wax ma lépp ma ne ko non sëñ bu ma sax laaj maa ngi ci biir man ma ko maa ngi ci biir parce que lii jaamu yàlla te liggéeyu xombol la. kon su ma déggee sa kàddu sëñ Mbacké Hann moo indi woon Feera xombol am. wax dëgg fa neex yaa moo fi indi si turam nag si turam quoi parce que kenn woo ma ki ma woo laa wax muy sëñ Mbacké Hann ba pa ñu waxtaan si mënuma 30 personnes lay doon man ba mu ne 30 personnes lay doon 30 personnes Ndiayane Guy laa ko noonu jël parce que xam nga damaa xër damaa bëgg Ndiayane Guy moom ma déet Pape Cheikh di demee noonu dañuy def ay ciblage koñ bu nekk ñu jël ci kon kooku mu ngi def démocratie boo ko ñax yemul ak seen mbokkam mais def ni koñ bu nekk nañ ci jël 5 buñ ko boolee day nekk 30 personnes ñu jël Ndiayane Guy jël Ngay jël Aaneen jël ginnaaw rek ku nekk sa doom ma nga ca sëñ Mbacké ba muy def loolu tam aussi xoolu kii moo ànd ak man xoolu kii moo àndut ak man ci émission lay waxee am ñoo xam ñu ngi may déglu am ñoo xam te jël na leen te ànduñoo sax ak sëñ Mbacké Hann. ah Pape defal ndànk Pape man boo nee sëñ Mbacké ci jamono jooju mu doonee maanaam ab élément nga ni bi muy jël ay am na ñoo xam ne ànduñu ak moom loolu waxal ak waa xombol ndax tey la yow ak dëkk bi ñuy xombol.net ki nga xamante ni dafa tëdd njaaxaanaay waaw amul jikki sàkka lépp xombal mooy intérêt nga bëgg maa wax ni ma sëriñ Mbacké Hann am na ñu jël ñu faroon sëñ Mbacké ci ni ma gisee ni ngeen di déroulé man xam naa ni njabootu sëñ Mbacké Hann ngeen jël yéen ñëpp teg bu ñu waxantee dëgg ci jamono jooju nga xam moom moo jël fe parce que jamono jooju moom fi ne. waaw xam nga tey jii pour lu ko fi ne dafa yomb xam nga buñ ne jël ak njabootam sëñ Mbacké Hann dem na fay élection locale. te am na ñoo xam ñu ngi ci biir Feera woote lu ñu ko. kon ça veut dire que am ñoo xam ne duñ ak njabootam. est-ce que doonoo mer ci diggante bi. non mer amu ci ndax ku lay defal tànk boobu ngay gën sa pain di yóbbu sa njaboot mënoo mer kooku lu dul da nga ko war a sant saa soo nekk. mais xam nga tolluwaay bokkut. mais dafa am lu si nekk sëñ lu gars yi xamut. ajaaw sëñ dafa nekk taalibe sëñ Tuubaa boo xamante nii walla gars dañ ko umpale te dafay jot gars yi xam ko nag parce que doon na xool ay nit mu xam ne ñi seen loxo jotu seen ginnaaw te war na leen wutal liggéey mu jël leen boo du xool woon sax kii sëñ Mbacké Hann la wala fee la wala fee la ñun kañ lañ ko xam mooy bi élection locale yi jàllee te li muy wax te bu ñu ko defee mukki territoire dañ ne effectivement ñun woote ñu woon sax benn bokk yàgg fee lañ yee fee côté bee lañ woote woon te ñu ngi Feera c'est-à-dire loolu sax nit ñi war a gën a càmbar pour xam loolu ba pare xam ne Feera du affaire politique du affaire parti pour ñu waxaat ko nit ñi dégg ko dañ koo def pour jaamoo ko yàlla indi ko pour doomi xombal jot lii mooy Feera te xam naa li ma la wax ay émission ngeen di ngeen si gën amaat yeneen leeral insha allah rabbi. waaw loolu kay dinañ ko topp ndax xombol.net moom day topp nit ba mu sës ndax saa su ne lépp rek mu leer nañ ci xomboluwaay ak ñi nga xam ñooy lam-lamee wàllu Feera politique la wala du politique. ñu gis leen ngeen di doxal. ngeen man déggoon jamono jële ay weer fayuñu leen. waaw ndax loolu lijjantiku na ndax tamit bu ñu waxantee dëgg bi yàlla dogalee premier magistrat de la ville de Khombole monsieur Magueye Boye bi mu fi toogee. di ngeen tàmbali di doxal di liggéey boobu moom tey mu accompagner leen ci jox leen ay tën yoo xam ne dañ leen di xam ni yéen ñi yéen a nekk di setal ndax amu leen benn jafe-jafe ci diggante bi ngeen tàmbalee liggéey ba fii ñu toll nii am ngeen ko wala amu leen ko. ay jafe-jafe kese leen nekk depuis ñu commencé liggéey ba fii man maay wax man Pape Cheikh superviseur Feera lépp lu ma wax rek xam na fi ma ko teg fan la ndax dañoo woo si waxtaan te waxtaan lu mu amul rek déggoo du ci am ba ñu woowee waxtaan ñu kat Feera kat ban ko commencé ba léegi gis nañ liggéeyu leen te indi nañ ay équipement yoo xam dañu bëgg ngeen commencé liggéey boobu sax am na tuuti xëccante bu si am mais ginnaaw ma damay déglu nit ba ma déglu ba mu pare ma ne ay na yéwén liggéeyu Khombole la duñ si am xàjj ak seet bu ngeen bëggee suba ñu commencé man li may wax si télé laay wax nit ñaa ngi may dégg bu ngeen bëggee suba ñu commencé gaañu ma man ko waaw gars yi daal di indi bagages yi jox ñu ay gilet yoo xam ne commune de Khombole lañ si bind. c'est-à-dire su fekkoon dañoo mais c'est normal. su fekkoon ne attends. ñun Feera moo ñu recruté commune de Khombole d'accord fa la affaire bi jaar parce que loo gis am na fi muy jaar. mais tey bu ñu solee gilet commune de Khombole tey ku xamul bu rombee da nga yaakaar ni commune de Khombole moo ñu recruté moo ñuy fay. mais Pape defal dàgg Pape loolu pour man du problème xam nga ki fi nekkoon yàlla dogal tey jii bu yàlla dogaloon li nga xam ne moom ngeen yéene. muy Serigne Mbacké ne ci maire bi commune de Khombole boobu yaakaar naa du ngeen taxaw di ko wax da ngeen di njort ni commune de Khombole continuité la yàlla dogal na am na ko fi nekkoon recruté nee nga wax ci say wax am na ñoo xam ne faruñoo am moom recruté leen ngir maanaam waree transparente mu ñëwaat
am ku fi nekk koo xamante ni dafa leen indil commune de Xombol wane ni yéen Xombol ngeen di liggéeyal ñun gis-gis boobu lañ ci am gisuñu ci beneen parti la ci am wala xool ni da ko bëgg a mbubboo. gis nga waaw du problème boobu moo tax ñu nungu ko du problème boobu moo tax ñu nungu ko mais tamit amoon na droit ne hey lii duñ ko sol indil leen ñu li nga xam moom la ñu Feera wala sol ku ñu xam ko gis xam ne Feera moo ñuy jox équipement yi moom la ñuy liggéey. maanaam li ngeen bëggoon yéen ñu bindal leen Feera. parce que commune boo dem moom ngay gis ñu sol ko. Feera ngay gis. ok bas APS moom ngay romb ñoom ngay gis ñu sol ko muy gilet ay rouge. kon loolu mooy loolu c'est-à-dire dañuy naan Xombol ñoo ko bokk man loolu sama slogan Xombol ñoo ko bokk. tey jii war nañu mën a nungu lépp ndax Xombol parce que maa ngi siy nuyu sama benn grand bu ñuy wax Aliou Ndiaye boo xoolee émission boo def naa ko tudd dañ daan taxaw di def ay nettoiement biir Xombol te boobu kenn daaw ñu si fay. parce que Xombol moo ñu ñor kon dèjà bu ñu woowee si loxo dañ siy gën suñu pain tamit dañuy dem liggéey ko moo tax gilet après génne ñu dañ koo jël di ko sol dem di liggéey comprendre nga mais liggéey bi nekkoon liggéey bu metti nag bu difficile wax dëgg fa neex yàlla. ci nan ndax te métti bi mooy que ne des fois da ngay liggéey boo wàcc wala ngay waaj waay ngay dégg ay wax yoo xamante ni li gën a métti mooy nit ki war a liggéey nga war ko encouragé nga koy découragé lool sa ay wax yoo xamante ni sax dafay rusa sax nettaliwaat ay ñii liggéeyu ñoo ko dañ leen fiy jëlee dañ leen fiy dàq ak c'est-à-dire mu mel ne chaque jour doomi Xombol day pare pour rey doomi Xombol man doolu la ko yàgg seetlu si doomi Xombol ba loolu dafay dox ba actuellement nii dañ daan dem ba benn instant boo xamante ni dañuy dem si benn surface boo xam dafay bëri ay saabul parce que boo xoolee école chrétien yi foofu ku waxoon la fa nekkoon si saabul gaa yoo ko dindi si ay góor da nga neen déedéet lii machine na ko fi dindi te ay nit ko dindi boo demee si pharmacie Diagne docteur Diagne bi nekkoon foofu am ñoo xam dañuy yaakaar sa tali am fa woon boo jógee mbedd mi dem maire banque amicis boobu noonu c'est-à-dire pour ñu xam ne nit ñu Xombol moo la ñor ñun dèjà ñun waa Feera bokk ñu liggéey si liggéey bu am solo bon ñu amoon si ay retardement de paiement nag yu métti woon nag parce que lu mel ni koor jaar na fi lu leen ak yeneen jaar fi te nit ki amul lu ña xam ñu dem ba salaire yi ñu daje ba mu nekk ay 4 mois ba 5e mois bi ñu soog ñuy fay te mosuñu découragé mosuñu bàyyi saa bu ñu xëy dinañ xëy saa bu ñu wëttee xëy dinañ ñu toog te war ñu xëy ñu toog te jour yi ñu xëy mooy samedi ak dimanche mais à part ça yu jour yëpp dañ koy xëy dem liggéey lu liggéey ba jot dem wàcc kon yaakaar naa loolu ko bëggu sa dëkk moom doo ko def. mais loolu jàmbat ngeen koy def ngir maanaam retard salaire yi. waaw jàmbat nañ ko parce que man mii dem naa à niveau de Feera ñaar yoon su ma la ko waxee dama naan Pape ñu ngi ci boobu nag mën a woon a comprendre fan lay tagee parce que da ngay xool ñi nga seqal lu waroon ay njiyeen sarax ay tubaatul di ñëw di fayeku te yow mii dëkk biir Xombol di liggéey mënoo fayeku. est-ce que du ngeen jëloon démb taf ci tey ngir maanaam ba ngeen tollee ci war a liggéeyu leen dégg naa daa ngeen fayeku te daa ngeen toog fayeku weeru jot ngeen dem fayeku de seen poste te di jaaxaan. ndeysaan est-ce que loolu du ngeen jël loolu taf ko ci retard salaire yi ngir mu am maanaam équilibre tuuti ngeen naan bërki démb liggéeyu ñu fayu ñu tey bu xawee tardé ci Feera la wala am yeneen réglage yoo xam ne war ngeen ko régler du ngeen jël loolu. xam nga dañuy yàgg liggéey si contrat te ndeysaan gars yu bëri dañu comprendre wala bu ñuy wax du ñuy waxee ak xam-xam te man damay bëgg nit bi wax rek nga waxee xam-xam ndax ki si romb sax man see fote yaakaar naa sëriñ man su ma la jëlee rek sañee la contrat rek yow waratoo tous waratoo paas wala booy dem da nga war dem samay disposition ba ma xam ne que ni fii nga jëm parce que koo signé contrat da nga ko war a fay ak ku mënta doon ñu dañoo toogoon ñu xëy ñu di kaa ñu signé leen contrat ñu waxtaan bu juboo nee liggéey bi nii lay demee ñu accepté ko léegi li tax ñuy liggéey nag ñoom ñoo ko indi muy matériel léegi bu matériel amul nan ngeen da nga dem di xoostali ak say loxo loolu am fekk dañu indi matériel pa ñu lànk bañ a liggéey boobaa dañu waa Feera kat signé ne ko ñu bañ a liggéey saa loolu na leer ñoom ñu indi woon équipement bi tax ñun liggéeyuñu wax dëgg fa neex bëgg-bëggee bu indi dañoo liggéey kon wax jooju nañ ko teg na le te loolu gars yi ne ay 6 mois 4 mois lañ ñu fay te 4 mois 2 mois dinañu doubler salaire yeneen 2 mois ñu doubler salaire janvier bi ñëw magee bu woo ñu teeral ñu commencé liggéey pour loolu tam leer si askan wi nañ bàyyi ne ay 6 mois dugg ni fii di amalgame loolu baaxul nit ki booy wax da ngay waxee xam-xam waxee wax bu la dégg mooy loolu te gis nga ñun ñu yàgg liggéey si contrat wala itam ñi may déglu yàgg liggéey si contrat sëriñ man mën naa commencé liggéey si contrat di la fay nga may def nag si dul noonu man employé bi de mais yow travail loo si xam rek boo mu réclame dañ lay fay lépp c'est-à-dire chaque jour maanaam patronat bi ak emploi bi dafa am lu leen xaw a di indil tuuti ay affaire quoi. comprendre li ma bëgg a wax. comprendre naa yow emploi bi saa su nekk yow su fekkee da nga jàpp travailleur bi du ko def ay njuuj njaaj travailleur bi saa bu ko xam bu ko réclame da nga koy delloo léppam te loolu jot see am ñu dañoo tegu si axe bu baax ñu signé ñu contrat ñu toog di xaar tuusuñu paasuñu demuñu fenn buñ neexoon récupérer mois yu njëkk yi ba pare ne bàyyee nanu
parce que liggéey bi commencé na mais déedéet saa su dañ doon taxaw di xaar liggéey bi commencé moo tax ñu ba indi équipement mu yomb si ñoom ba ñu woy dañoo sóobu si liggéey bi daal di liggéey coow amul dara amul. ba fii mu toll nii nag am na lu ci am xëy na loolu di moo ko laaj. déet lan moo ci am Pape ndax faw ñu avancer ci yeneen points yi lan moo ci am instant bi waaw xam nga contrat la ñuy wax dañ lay signé 1 an 1 an bu jeexee dañ la koy renouveler ñun ñoo signé contrat bi loolu lañ signé woon. 1 an ngeen signé woon. 1 an lañ signé woon 1 an yi jeex na depuis 31 juillet. te ay na yow yaakaar naa kuy liggéey sa contrat wala képp ku mës a liggéey sa contrat. sa contrat wala jeex mois de juillet le 31 juillet avant 31 war nañ la jox. li nga xamante ne mooy 31 juillet bu jotee da ngay arrêté da ngay banque say loxo dootoo liggéey. pour ñu yëgal leen di leen fii ngeen di yem ci seen wàllu liggéey. fii ngeen di yem seen liggéey. tant que loolu amul nit ki nga bàyyi ko muy liggéey rek amul droit arrêté. beneen contrat bi li mu si liggéey mi benn fa ba ñaari fan mooy da nga am droit renouveler parce que dafa dugg si beneen contrat loolu code du travail moo ko wax bu ñu demee inspection du travail fee yaa nga fa dina ko gis. mais Pape dama bëggoon nga tëjax mu gaaw ndax yaa ngi xëcc rek. lan moo ci am nga ne ma lii moo ci am. déjà ñu dañoo liggéey ba le 31 juillet kenn wax ñu dara gisuñu papier bi xamuñu tax dañoo war a arrêté am na sax sama yenn quelques personnes di wax Pape dañuy arrêté ma ko non contrat waxul loolu tant que ñu indiluñu kit bi war a arrêté bul arrêté da ngay continuer liggéey. gars yi commencé mu ne ko non man nag engagé wu ma kenn mais man li ma xam laa la wax jot koo xam tout ci code de travail mooy dañuy liggéey ñu commencé liggéey ba le 2 suñu tata mburu woo. ñoo dama laa soxla si mairie bi ma woo Thier ñu dem daal daje foofu am ay papiers yu ñuy jox ñu ne da ngeen di arrêté man ko amoon waaw. da ngeen di arrêté lan leen wax. da ngeen arrêté pour le moment gum ndax seen contrat dafa jeex te kenn renouvelé gu ko ma xam ne lan def yéex nañ koo def nag wax dëgg fa neex yaa parce que ñoom jàng nañ xam na contrat ni muy doxee ñu tamit jël mais amul benn signature boo xam ñun ñoo ko signé nag. bu ne sa papier jël nga ko nga dem ma distribué yooyu ñëpp seen papier ñu dem toog ba léegi kenn waxaguñu dara. mais dafa am suñu benn élément bu ñuy wax jooja moom mi ngi continué di liggéey te moom si ñun la bokk xam nga ñun Feera ba ñu commencé liggéey 30 personnes la kuy jooja mu ngi liggéey jooja mi ngi dëkk si dëkk village yi foofu laa bëgg a ñëw xam nga ñun Feera ba ñu commencé liggéey 30 personnes la ñu woon mu am si ay quelques mag yoo xamante dañoo xawoon néew doole ma détaché leen ma leen nan leen bàyyi si mairie bi su ko defee ñu def yenn nettoiement yi foofu ci biir affaire yoon kon yaakaar naa loolu dimbali si ñoom parce que ak mairie bi nu mu toll nga jël 5 personnes jox leen ku bëgg woon sa dëkk doo def loolu ñoom bu ñu doon jël dañuy liggéey ñeneen di leen fay seen poche te 5 yooyu Feera leen ba Feera moo leen doon fay te ñu doon liggéey si mairie bi kon loolu amatuñu foofu dara lu ñu fay wax ñoom ñu bàyyi leen ñuy liggéey ba ñu joxee kayit ñu arrêté mais kenn nekk ñuy wax jooja xam nga maa ko yóbbuwoon foofu muy liggéey teg ko foofu moom mi ngi continué liggéey ba jusqu'à présent. mais est-ce que du doon koo jël pour mairie bi di ko fay. loolu dañ see war a waxtaan ak ñun te loolu amul ñoom daal jox ñu kayit même jox nañ ko kayit bu ko war a arrêté moom jooja moomu. ba loolu amee woo naa Pape Touré mooy délégué bi xamal ko loolu mun ma instant dañoo nekk Dakar si dese magi nu mu tudd sax. monsieur le maire magi monsieur le maire bi. su ma ñëwee dañ ko lijjati